toog leen s'il vous plaît. billahi ngir yàlla. gars yi toog leen ñi ci ginnaaw gis nañ ni s'il vous plaît. bu leen buuxante bu leen buuxante. dañoo soxla ñëpp président dimanche bu leen buuxante bu leen gaañante. dañoo soxla ñëpp président dimanche bu leen gaañante bu leen buuxante. Diop doo doomu Yëmbal. Why, borom 100 millions ana waa Yëmbal
ana waa Yeumbeul yes léegi nag ñu may xamal ne avec la permission du commissaire la permission du commandant nee na élément yi 19 heures la ñu war a tam donc ñun conférence de presse bi fi ñu paree lii rek bu ñu paree ak Diop si ambiance dañuy attaqué point de presse bi parce que sécurité bi nee nañ 19 heures ñoom la ñu war a dem seen système dañ leen jox ndox élément yi nañ leen jox ndox ñu naan 19 heures Inch'Allah la sécurité va disposer parce que xam ngeen ne administration la administration dafa am heure donc ñu respecté heure bi su Diop defee li mu bëgg a def yëpp ñu bañ ko yàq presque point de presse am ndax ñu daan ay ratio man Cheikh Aba dafa ñëw Aba ñëw na Aba doo stress dafa ñëw doon yëmbal Ama Dia le grand promoteur ñëw na waaw Ama Dia dama lay góor gi Ale Fall ñëw na Mbay Paccax ñëw na mais bari